ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com kumpa tàggona jërëjëfati Xaadim jërëjëfati Xaadim. alxames juróom-benni fan ci weeru mars atum 2025 ji di bis bi ñu doon fàttaliku ak a ñaanal jàmbaari ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim di Serigne Chouaïbou Mbacké ibnu Khadim Rasoul. bis boobu Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Fallou Chouaïbou Mbacké daal dina koy dundal ci këram gi nekkee ci diwaan bu Touba Sam marché bu bees. ñu yendoo jàng alxuraanul karim jàng xasida salaatu ala nabi def ko addiyee Serigne Chouaïbou Mbacké. bis bi Serigne Ahmadou Mbacké mboolem ñi mu bokkal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim soppe yi wóllëre yi xarit yi ak am di jàmm yi wuy si nañu ko ci woote bu am solo bi ci waxtu dog wi ndogu yu am solo yi nga xam ne moom Serigne bi baaxoo na ko amal at mu nekk di ko jagleel gan ñu tedd ñi nga xam ne dinañu teew ci bërëb boobu atum ren ji taxawaay bu jéggi dayoo la ci daal di amal mu nekk bernde yu am solo lool. Xaadim Rasuul yawmal qiyaam yayram Xaadim Rasuul yawmal qiyaam yayram Xaadim Rasuul. ci gannaaw geegile Serigne Bassirou Gueye di ku ñu miin ci waxtaane ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim jot na fa biral lenn ci dund ak taxawaayu ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. jërëjëfati Xaadim jërëjëfati Xaadim. yawmal qiyaam yayram Xaadim Rasuul yawmal qiyaam yayram Xaadim Rasuul dam yawmal qiyaam jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Touba jërëjëf baay jërëjëf borom Touba
jërëjëfate Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim Rasuul jërëjëfe yow Xaadim Rasuul Xaadim Rasuul moom la nu wala yawmal qiyaama yaay Sëriñ Muntaxa yàlla na say fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla Sëriñ Muntaxa yàlla na say fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla sanaali yàlla na mat si yéene yàlla na mat ñu teewe lépp tànd ak mbég fa Yàlla mama sawaalo samaam safani yàlla na sut fanam yi ñaar fukki yoon amiin Yàlla murid akub xaadir ak tijaanu ñëpp a ngi ñaan Muhammadul Muntaqa yàggaat fi Yàlla wa atiranna darihal Mustafa karaman dëran bi arfin sasin min ka Yàlla wa salliyanna bi taslimin ali bihi wa rawahi ruhi bi rayani Yàlla kon nag ñi ngi jiital ab nuyu akub siyaara ci sëriñ bi sëriñ Ahmadou Mbakke moom Cheikh Mahamadou Fadal moom sëriñ Chouaïbou Khadimul Mustafa di ko ñaanal suñu boroom dolli aw fanam te may ko ak wér mottali yéeneem ndax yéene jenn rekk la am te ku xam ci moom dara laa mën mii di wax ak yéen mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa jeneen yéene ji mooy jariñ mbindeef yépp Sëriñ Ahmadu dama wax ni mooy nit koo xam ni képp ku muy jaxasool ci àdduna li ko gën a ñor mooy nu muy def ba mën laa jariñ te ku baax ki mboolem ñi ko mas a topp kenn ku ci nekk Sëriñ Tuubaa daf lay jariñ te du la jariñoo dama wax ni ñi ko toppoon dañ ko bëgg ba ku noppi ci moom dootoo fa jóg waaye moom bu noppee ci yow boo demoon bañ a dellusi it du yàq dara ci sa diggante ak moom kooku mooy jariñe te yàlla rek tax mooy Sëriñ Tuubaa loolu nag kook sëñ bi ku ne am na loo jël ci Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Ahmadu moom jël na ci sëriñ bi ku muy jaxasool ku ne mu seet naka la la mën a jariñe dama wax ni mooy xarit boo xam ni soo nekkee maanaam boo nekkee ci sa yokkutey bopp yow waxuma sa yokkutey bopp ci misaal tey bu la fekkoon ngay tabax kër tey ab xaritam mbégte mi mu ciy am yow doo ci am mbégte mu ni toll ngir yéene gum la ko yéene ak bëgg képp ku ñuy tudd di ko tudd moom ci jëmmi boppam fu ñu ko gis seen ko muy yokk di dem yàlla na la yàlla aar yàlla na yàlla mottali sa yéene ci taalibe yi mottali yéene yi taalibe yi ci yow waxtaan wi day gàtt ndax Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa mii nuy bëgg a waxtaane nag moom kenn melut ni moom damay wax ni Sëñ Tuubaa yëmut ak kenn moom ci jëmmi boppam doomi Sëñ Tuubaa yëmut ak doomi kenn xasiiday Sëriñ Tuubaa yëmuñoo mbindum kenn jumaay Sëñ Tuubaa yëmut ak jumaay kenn muriti Sëñ Tuubaa yëmuñoo muriti kenn loolu nag boo tàmbalee ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa wax ni man sun boroom jox na ma dund gu barkeel goo xam ni sama dund ni mu barkeele ak ni mu bénéfice ak ni mu tonawoo ak ni mu amee njariñ amul genn dund gu barkeele noonu amul genn dund gu bénéfice woo noonu amul genn dund gu amee njariñ noonu moo tax mu ne sama làq naa man Sëñ Tuubaa dund goo xam ni deesu ko gis ci kenn ku dul man te duñ ko gisat ci kenn ku dul man xustu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li utni xayr te dund googu dunduk Sëñ Tuubaa googu Sëñ Ahmadu li gën a neex yonent bi mooy dunduk Sëñ Tuubaa googu wajal xayaati busaran lil muntaqa
fi alihi wa sahbihi dawu tuqa moo tax dafa wax ni man sama dund ba àjjana feet la nun murid yi ñoo tënku ni rek ñàkk jot moo tax gaa yi kaasul màggal yu bari yi bu nu neexoon bis bu set nu màggal ndax bis bu set feet la ci noonu wa umri ilal jinaani aidu te jëmmi dunduk sëriñ bi dama lay wax ni ko yonent bi sante mu jundullahi alxaaliboon ñoom ñëpp dañuy sant dunduk sëñ Tuubaa gi loolu nee na suñu borom moo ma seedeel ni sama kuréel gi ñoom ñëpp ñi ngi sant ci sa dunduk yow sëñ Tuubaa shahida lii shukru jamii jundihi li umurin bi busarin min indihi alquran mi ngi bég ci dunduk sëñ Tuubaa gi hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi bég ci dunduk sëñ Tuubaa bi waj'al bi jaahil Mustafa xayaati masarrat al hadisi wal ayati moo tax genn dund gu mel ne dunduk sëñ Tuubaa mësta wax amul ci dund yépp loolu moo tax suñu borom jël dunduk sëriñ bi booleeg dund ak dundam moom yàlla muy genn dund damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaqilan jinaanallaahi loolu moo tax suñu borom may ko moom sëñ bi maa ngi ca kaw nag fi mu ne moom daa Mbàkke moo wax ni yàlla moo xamal ne man sëñ Tuubaa yàlla liy aji dund te du fi jóg sëñ Tuubaa garaaw la déglu technique bi buy wax lu jëm ci ak desam fi day jëfandikoo turu yàlla wi ñuy wax albaaqi wala alxayu mooy kiy dund te du fi jóg albaaqi mooy ki fiy des te du fi jóg mu ne suñ borom defal na ma man sëñ Tuubaa may dund te du ma faatu yuallimu alxayu allasi laysa yamut bi annani xayyun bihi lastu amut fee mu ne la yàlla desal na ma fi man sëñ Tuubaa ahyaani albaaqi bila imata wala tanaasuin wala shamata fii mu ne la albaaqi yàlla mi aji des ji moo ma fi desal man sëñ Tuubaa waaye da ko ci defal lu yéeme nee na bi ma fi bàyyee daa jël mboolee mayee gaa yi jiitu woon yépp amoon dajale ko ne ma des fi te des feek moom shahida lil baaqi bi anni albaaqi wa qaada li mawaa'ibu subbaaqi kafaani albaaqi mamaata sarmada wa bi baqaa'i yasurru ahmada ahyaani albaaqi bila imaata wala tanaasu'in wala shamaata آتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعظم yàlla miy aji des moo ma desal man sëñ Tuubaa ba noppi wommatal na ma may gaa yi jiitu woon ñëpp koo dégg mu jiitu lu baax la mu yoroon yàlla jox na ko sëñ Tuubaa imaamu Malik maay wax ni fiqam la gën le fiq ba Malik yoroon sëñ Tuubaa ne maa ko dondu awrastani fiqh al imam al maliki alayhi ridwanul karim saliki fiqhu Saafi'i ba sëñ Tuubaa ne maa ko dondu nafaatani lii kunta bil manafi wa qulta li fiqh al imam Shaafi'i imam Ahmad imam Abu Hanifa sëñ Tuubaa ne seen fiqiya maa ko dondu yaa xayra qaa'idin hamidin humida wa qulta li fiqh al imam Ahmada ndeysaan wahabta li minka minni latifa wa qulta li fiqh abi Hanifa moo tax sëñ bay jax day xool sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne ko lambi ji moom lambi yàlla ji lamb yàlla ji bu ci tuus yow bul ci tuus bu dee bëgg combat dong nga tax bul tuus ci lamb ji yow doo am combat ndax mbër mu ne xam na ki ko man te yow mbër yépp xam nañu yoonu yàlla kenn du ci rawanteeg yow sëñ Tuubaa nee na sama xasiida mooy posenu kàccor yi waaye yoonu yàlla kenn du ci rawanteeg man kitaabati kabbatatil fujaara wa fi sabilillahi lan ujaara moo tax sëñ bay jaxate ne ko foo fekkati làmb ju gox mooy làmb juñ organisé yow sëñ Tuubaa taxoo
foo fekkete làmb ju góor taxoo mu ne ko lu tax mu ne ko xamal ni menn mbër bëggul torox tàngee ki lor yow weesu ngaa bëri tëril mel ni sëñ Tuubaa dañ ne ko nu may def mu ne ko solal say yére daagu wéy géwél yi kañ la nag taway ku daane mbër yi mat di way ku daanewul matu la way de ku ñuy bàkk ku ne ak a kañ dangaa def dara ñan lay tuddee géwél yi sëñ Tuubaa yi mooy seex yawoon gànnaar ak yawoon kajoor mu ne ko seexi gànnaar ak i kajoor ñépp gi nii naa yaa di góor kenn sikkatul na yaa di góor ba nga defee lu kenn deful ndekete cant gii ñu doon sant sëñ Tuubaa inu ma yëg déglu rek cant gii ñu doon sant sëñ Tuubaa noonu murit yii yàllaa ko jëkk a def yonent bi def ko gaa ñu baax ñépp def ko maa ko wax man sëñ Bay Jaxate way ko ni sëñ Tuubaa bur yàlla nee na jërëjëf yonent ba nee na jërëjëf sëriñ si nee nañ jërëjëf yow ndam li lépp yaa ko jël ndami yàlla yee cër yi garaat yi sëñ Tuubaa rangoona yépp bur yàlla far di sab géwél yonent ba far di sab géwél sëñ Bay Jaxate yi wax de sëriñ sa far di say géwél ku la wayut du la soxal moo tax mu ne ko ku la wayut gis ku la way boo lànkee ni du ma way sëñ Tuubaa gis ku ko way ne ko ku la wayit nag gis ku la way ki lay wayit du tey gis na ko ku yabu noppi kon baa mu way yow am nga tànnee fi géwél waaye ku la wayut kenn du ko way nag moom loolu mooy li ci nekk boo lànkee ni doo way sëñ Tuubaa amoo way yow kenn du la way ku la royut kenn du ko roy ku la mayut kenn du ko may ku dagguwul kenn du ko fal mbàkke dangaa laxasu bay ba dagg say dagg yu rëy nañ seetantal loolu nag sëñ Ahmadu mbàkke dangaa laxasu bay ba dagg say dagg yu rëy nañ taxaw foofu mbirum sëriñ Tuubaa nii amul kuñ naan bu dul woon ak moom sëñ Tuubaa du taxawal lii mu taxaw amul kenn koo xamante nii bu dul woon ak yow sëñ Tuubaa du taxawal lii mu taxaw amul kenn ku sëriñ Tuubaa mënutoon a ñàkk amul kenn ku mënutoon a ñàkk sëñ Tuubaa ndax bi ñuy ñëw fekk na lépp sotti moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko Mbàkke dangaa laxasu bay ba dagg say dagg yu rëy nu ñëw kon bi ñuy ñëw fekk nañ mu defar li muy defar ba noppi nga jël sàq yu rëy may nu ko suñ xol sedd na ne ko yaa gën ci nit ay waajuram te gën ci fopp ak juróom yaa gën ci waa kër ak këram yaa mat ku dul yow manqué na yaa gën ci nit ay waajuram te gën ci fopp ak juróom yaa gën ci waa kër ak këram yaa mat ku dul yow nag laa wax te ku dul moom doo moom ku dul yow moo man bu may waxtaan sëñ Tuubaa xawma keneen waaye bu may waxtaan sëñ Tuubaa man laa wax su ma nee ku dul yow koo jàpp ni waxuma ko ci kooka laa tàmbulee loolu leer na wala leeru leen dama ni su may waxtaan sëñ Tuubaa bu ma nee sëñ Tuubaa ku dul yow koo jàpp ni waxuma ko defal ma ko tedd lesti ci moom laa tàmbulee ak lu mu garaaw nag ci yàlla ku dul sëñ Tuubaa rek doo moom moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko yaamat ku dul yow manqué na sëriñ Tuubaa wax ni waaw moom ay waxam dafa leer de yéen ñi ma yaakaar lu ngeen dégg ñu ne leen baax na te gisu leen ma di ko wax gisu leen déggu leen ma di ko def bu baaxee it baaxalu leen yéen ñu ne mu ne waaw ndax jaboot ju ne meewum ndeyam moo ko gën a jig liir boo gis muy nàmp rek meewum yaayam moo ko gën a jig liir bi nàmpe ci yaayam ak bi nàmp du kàttan gi muy am ak wér gi muy am du bokk ak ki ñu saxal biberon de jaboot ju ne meewum ndeyam moo ko gën a jig waaye da cee teg lu neex nag moom sëñ Tuubaa ñu ne mu ne tey yéen maay seen ndey nun murid yi dee leen nampe ci man daal di nag ween wi ñuy nampe ci man mooy xasida yi murid bu dul jàng xasida moo garab gu amuti reen ñoo yam booy ba wax muy daanu du taxaw bari na looy wax ci sëñ Tuubaa gis ku kum rëy fi moom daa durusul ci xasida yi rek waaye ku durus ba màndi lu ñu la yante sëñ bi di ko àttan kon nañ tënku ci sëñ Tuubaa tayam ci moom bu dee lu baax dong lañ bëgg nee na yu baax yépp yàlla jox na ma ko mi ngi ak man jaadaliyal wahaabu bil masaalihi masaratan li kulli abdin saalih
bu dee lu baax dongu lañ bëgg sëñ Tuubaa neen sama xaraf yi muy sama xasida yi moo kawe jëf ju baax ju ne jum mën a doon sama xasida yi moo ko féete kaw waj'al xuruufi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaqudu amali ca taysirul asir waj'al xuruufi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaqudu amali xanaa nga ñëw ci naafila mu ne la naafila firi naa ko ba tàyyi mooy boo defee farata loo ca teg naafila la sëñ bi nee ne lépp looy dollee sa yu baax jàng xasida ci gën yool bi ngay am ci xasida mënoo ko am ci lenn lu du xasida waj'al kitaabatiya fawqa nafli fatihatan lil xayri kulla qufli ngombul yiw loo gis xasida mooy li nga xam ne ngombul yiw loo gis bu la neexee dugal ko ci léegi nga turu yàlla woo xam du tijji buntu yiw yëpp ak lu mën a doon rek waaye xasida yi Sëñ Tuubaa caa néeg boo gis ñu tëj ko ne la aw yiw a ci nekk boo bëggee jot ca yiw boo ci dugalee caabi xasida mu tijji fatihatan lil xayri kulla xufli Sëñ Tuubaa nee na sama xasida moo gën a barkeel ndoxum taw ak ndox mu mën a doon ndoxum géej ak ndoxum dex ak lépp xasida ak gën a barkeel waj'al midaadi fawqa kulli maa'i barakatan kamatari samay loolu yomb naa firi ni mu gën a barkeele ndoxum taw nit day asamaan day see bi mu dem bay ba mbay ma jeex takk mu ñor mu góob ko wala lu mu deqi ko dem jaay ko jël xaalis bi def ko ci boppam poosam ab laat kundul wax wenn bayit ci Sëñ Tuubaa lam bayoon lay génne jox ko moom wenn bayit dong la wax boo bëggee mucc ci iblis ñi nga xamante ni ku dul Sëñ Tuubaa boo ko songee midi balaa une heure nga yëg lum la def ñépp laa wax iblis boo bëggee mucc ci moom del jàng xasida nee na yàlla buy reeloo bu bëggee bégloo rasulullahi sama mbind la koy bégloo adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxsi yi waaye nag al muxsi aduwallahi buy bi daa yor ñaari maana day reeloo yonent bi waaye day gàccal iblis kitaabati tubassirul musafaa wa inda iblisa tafuuxul midfaa waaye Sëñ Tuubaa ko wax waj'al kitaabati jëlal xasida nga teg ci balance tegal xasida gi ci balance ka kulli mursali moo ko yonent yëpp ñoo tolloo waaye lam ca teg mooy yaa man waxatali ujura rusuli mbooleem yooli yonent yi yow suñu borom da nga koo dajale jox ma ko man Sëñ Tuubaa loolu yéeme na xam nga moo tax nee na man Sëñ Tuubaa kaw nu yëpp univers yëpp laa yéem foo dem biir bàmmeel la fa xew mooy Sëñ Tuubaa ko yéeme moo xew adduna moo xew barsax gëjëm alal la si akramani bi kaw nii ujubatan minhu li kullil kaw ni ujubatan minhu li kullil kaw ni nee na yàlla moo may jamono yi moo may sama jamono man Sëñ Tuubaa laka sukuri ala asmani yaa malikan malaktani zamani moo tax jamono ju nekk Sëñ Tuubaa dañuy dem ba jàgg benn diggante maa ngi koy wax sëñ bay léegi waaye day mel ni sëñ bi moom gi moomoon jamono da koy yeesalaat fan yi sëñ bi daa xewaat geneen xew bu bees ci jamono jii gars yi di joxe ay 461 millions ak fi réew mi toll lii ku ko defoon feneen fu dul Sëñ Tuubaa dañ lay auditant réew mii ku mën a génne 461 millions kenn nit ku mën a yëkkati 1 milliard 102 millions man damay wax ni wax dëgg yàlla 1 milliard 102 millions ku koy joxe sax waroon nga ciy tiitaru tuuti sax ñu jël la nga yóbbul ko sa bopp waaye nga jël ko jox ko ay yónnee ko 1 milliard maanaam jox 1 milliard 102 millions te bëggoo cee feeñ yow kooku Sëñ Tuubaa rek lañ koy defal réew mi nag lu ne danañ fi toppandoo Sëñ Tuubaa waaye lii moom 1 milliard 102 millions ku ci jéem a jaay mën a toppandoo ba koy jéem a laajal rek xool ba xam déet moom kay gis nga loo fi wax ci sëñ bi nga gis ku xëy suba wax ko ci sëriñam léegi kuy jaay mën a toppandoo laajal rek 1 milliard 102 millions yow di nga ciy dégg ba tàyyi sëñ bi xamul boppam wala xamul fi réew mi toll de kooku Sëñ Tuubaa lañ koy jox te laaju ko moom laaju ko ñu jox ko loolu li ko waral mooy yàlla moo ko may jamono may ko xoli gaa ñu texe Sëñ Tuubaa xol yi moo ko nangul qulubu ahlillaahi la wax allahu akbar
xoli ñoñ yàlla yi xol yi dund yàlla ñépp ma jublu man sëñ Tuubaa qulubu ahlillahi nahwi aqbala waaye xoli gaa ñi texe ñépp sëñ Tuubaa nee na man lañ juw man sëñ Tuubaa xol bu texe rek mën nga jublu qulubu jumlatil lasina aflahu liyatawajjad wa rabbal muslimin qulubu jumlatil lasina aflahu liyatawajjad wa rabbil muslimin ila lasin salamuni qablu nahan malarati kazakal qablu an intawad malarati wal balwa bi fadli mukhnin li khadal walwa lawa sukuri ila jannati daril muna wal minati yaskuru kulli bil kitabi bila muhadatin wala itabi nekkati moom ñàkk moroomam gi sax duñ ko xamee fii bis penc lañ koy xam bis penc sëñ Saliou bu gaa yëpp toogee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog dem ba ca ker ga ca ronaas mu sujjóot fa sun borom ne ko siggil tey bi su fayante la inna minal mujrimina muntaqimuna innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya wa man yaati mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahum darajatul ulya yonent bi yërëmtalu ci kanamu suñu borom fekk gaa yépp nga taxaw ca naaj wa ñu wàcce jant bi ba mu toll fii ruuyi tiim ko di baax nga gis ku ñaq ba laf ci biir aw ñaqam yonent boo fëgg ne ko defal intervention mu fàttali ko lu ñu defoon yàlla te jàpp nañ bu jógee ñu topp ko ko Moustapha yërëmtalu suñu borom ne ko demal ramm saw xeet mu ne bërit faroon aras wut si gaa yi ci naaj wi Sëñ Tuubaa nee ne bu dikkee ba xaajal ci digg bi laay taseeg moom fàttali ko wenn bayit mu jox ma ram ma ne ma rammul gaa yi bayit waa ngi nii antal karimu ana la xadimu dahran udimu fi kasanaye dama bëgg bayit woowu nu ànd ko nag day jàngkat rek fi nekk koo xam ni daal da nga bëgg yamal xiyam bu sëñ bii génn bu ñuy wax bayit wa nga bokk ci waaye ban nga ànd ceeg man ndax man sëñ Tuubaa dama far de waaw man ku sëñ bi far laa lépp lu mu mës a dugg sëñ bi dama ciy far bismillah antal karimu anal xadimu dahran udimu fika sanae anal xadimu antal karimu anal xadimu dahran udimu fika sanaye anal xadimu fika sanaye antal karimu anal xadimu dahran udimu fika sanaye jërëjëf Sëriñ Tuubaa foofee la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di joxee ràmm ma mu ne wahaba lii xayral wara safaa fi man ahabbahum lahum jamaa as-safaatul usma mi yàlla joxoon yonent bi jox na ko woon Sëñ Tuubaa loo tax mu ne woon sëñ ma sàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko buñ fa yeggee loxo su tuut sii kum séddul di nga yendoo diñe di nga fanaanee fande te kenn du ko faj alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana alhuda bada alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana alhuda bada alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali وسبي سوي النوال الوالي هذا وإني اليوم ذو توسلي لو بأسماء ذوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نسمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم
ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واغفر الرجيم وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا أصاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي الوالد السبتين هب لي في دنياي ما أخرايا النور والعلو والمزايا بحق طلحة وبالزبير وحق سعد نجني من ليل ومن سعيد وابن عوف نجني من كل ما أخاف من فتني وبأبي عبيدة ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يفيد بحق عبد الله نجد الهم أي ولد العباس كسر علمي بحق عبد الله نجدهما أن في دربا ما يجر دررا وبابن مسعود وجاء ابن السلام إن البلاء وضر عين وكلام يا ربنا بحرمة الحباسي وحمزة عنك في كل باسي بحرمة الحسن والحسين اللي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم طاهري سفي زواهري مع تماهري بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريم بجاه فاطمة أخت نفسي عن كل ما يجرني لأبسي وبالرقية وزينب اكفني أتت وإجاب كل زمني وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنن النقم بأوسن عامر وهرمي وعق مسروق تقبل كلمي وبالربيع وبجاه الأسود هب استقامة وخوف الأودي بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جلي بالغفران والسعادة والعلم والأمل والعبادة بحسن البصري أبدي الورى والانسلاخ من هوايا والبدع وبأبي هريرة وببلال وبسعيد رب جلي بنوال ودعت القلوسني من داري سرا وجارا بأبي درداري بحرمة المقدار ثم خالدي وفي زبير أولي مقاصدي وبأمير المؤمنين هم وراء إني مكرا وسقا وخررا بحق قائد المجاهدين علي الذي أعان دينا بحق سعد وبحق هروى زني تمسكا بوسطى هوى بحرمة القاسم ثم خارجا زدني خوف المتبع مناهجا وبأبي بكر وعبد الله زدني فل ما له تناهي وبسليمان اقني كيد لعين وكيد خيري وكن يا معين بأمنا خديجة هب الأمل للعلم والأدب ربي والعمل بأمنا عائشة خني ما يدورني في الأرضين والسماء بأمنا حفصة الليل أباد وبينما يجور سوءا ونكاد بأمنا زينب زي ما زهر مني وما بطن واجعلني وزر
بمالك وشافعي وأبي حنيفة وأحمد للسجبي بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل هب لي نعما ونفي عن مثل قيس كرما بجاه إسرافيل هب لي اسماء وتكفني أهوال يوم الخمة بجاه أسرائيل كل يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرهيب واجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به ولي يجد وللذي دعاني لنفسي بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وصليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب النجوم واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الشعب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا وحقق سعادتي يا ربي وكن بنا وقلبنا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم أيس من الله هند جولي إبليس يساعدك يا ولي أيس من الله هند جولي إبليس يساعدك يا ولي أيس من الله هند جولي إبليس يساعدك يا ولي نبى لخير الله قبل في الدري يا لبدر الأسود كدري نبى لخير الله في الدكار كل أزل جره مكار علمني الرحمن في السفينة بأنني القديم في المدينة برأني الله لدى كناكرين من كل جانب إلى المناكرين غضبني الله في كرم بصار قبل مبارزي وأني البصار دعني الرحيم عند داومي لو بما أغنى عن التساوم يسر للمنى
ناديت يا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي ناديت يا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي ناديت يا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي وجاتك يا قرب من الله خلا وهبا واسا سوق إلى الله وجاتك يا قرب من الله خلا وهبا واسا سوق إلى الله خط يدي في خدمة المؤيد وكان لي بلفيدي اللهم للكرام فريا خير المرسلين بخدي المحصلين وسالني عن كسري بالمبيح الكدار يقول لي غير
بمن بهم من خيره المقدر براني من التهم مسانني عن الوهم وجادني بمن بهم من خيره المقدر يصيبني من الورى من لي قاد سورا والقلب مني نورا فزانني بالجدر والي وسابي والتقبلي به جميع ما يفي من قبلي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حلنا يا حبنا أمرتنا بأن نصلي على سيدنا محمد ظرفنا وأن نسلم عليه فأقول لوجهك الكريم الرزق المقول يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا لك ثناء والحمد والشكر معا على الذي فضلك لي قد جمع صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من قاد لي نمام مع سلام يرتقي للعرش ويملأ الكرسي هذا الفرس ويدخلان البسر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه والحمد دون مكاتب العبادات معا تغربي كل المدايا جمعا ولي بكل حرف منها جماعة قادمة وسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فمجسد المرسلين سواه قد وهو خير المرسلين صلاة في الأرض العظيم الثمدي على النبي المصطفى محمد وآله وصحبه الأسود من بهم أردى للأسود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى الإله بالرسول ميلو ولن إلى صدر الردى تميلو عليكم ببابه الرسول جاء وفي هذا الردى وطول باعتداء بالذي نقول جاء بي وما به المقول دون على الذي به أصول جاء في ذاك الردى وطول وصية اقبلت معنى ياجل يأتيكم الإكرام والتبجيل إلى الذي ما عنده أصول سبحانه ولا له فضول روم فرارا وله سبيل يأتي لمن سلكه القبول بركة ممن هو الجليل أوضعها الذي هو الخليل بان له تقديم وتبديل من لم يتح قاده الدليل كونوا معبيلا لمن قبول عن نهجه يرابي النبول محمد نهج الهدى فميل به إلى الإله لا تميل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن وقيت لقلقك وقبقبك ودبدبك والنجم هكذا خذ بالإله من أتى الشيطان يتب لك الممرك الأوتار خذ بالإله من أتى لقلقك أي من لسانك تفض بالخكا وعد به منه ومن خطبك تكيره البدن تفض بربك وعد به منه ومن خطبك تكيره البدن تفض بربك فعل العلام بفي ثقاوة ويمنع القبول والعلاوة فقد جميع من الحرام تهوي هبادة بلا انتظام
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وهب للوهاب في الثلاثاء ما يعدل العطرة والثلاثاء. الحمد لله الذي أقاثا وراد للأجل والبقاثا مسلما إلفاثا على الذي أعطني إحداثا من أتى نبتي يافعا أتاذا به ولي يوجه الأذاذا إلي خير من غلبت هذا قادمنا بادرة بهذا من مدوه خضرات للبذاذا وجملة الحساد والنفاذا. Axelvision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, kumpa tàggoo